asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan seen xarit seen jigéen moo ñëw fii ci seen chaîne Yelli TV comme niñ koy defee saa su ne waxtu wu ne di gëstu li nga xam ne mooy seen bànneex waaw di def ay recherche yu doy waar recherche yoo xam ne yu ñu leer la lu ñu bir ne ku ko jëfandikoo du am benn effet secondaire ndax ci base bu naturel lañ ko teg tey nag sama xarit yee ma tax a jóg mooy sama doomu ndey sama moromu jigéen ñi nga xam ne dañoo sant ne seen suuf dafa ubbeeku waaw ñoo ma tax a jóg tey mais balaa may xuus ci biir nag maa ngi leen di ñaan ngeen abonné bës cloche bi comme ça vidéo bu ñëw ngeen mën koo seetaan automatiquement bu leen vidéo bi neexee ngeen bës yem lu leen jaaxal ngeen laaj ñu tontu leen li ngay soxla nag sama xarit mooy lait concentré non sucré bu mu ci mënti doon nag mais na doon lait concentré non sucré ak kudd bu ndaw curcuma moom ngay soxla kudd bu ndaw curcuma nga dem daggal ma benn branche aloe vera boo ko wutee ba pare nga lelli der bi ci kaw xoos ko ba jot gel bi nga wut ci benn kudd bu mag boole ko boo amee mixeur jëlal lait concentré non sucré bi nga sotti ci biir ak gel bi nga xam ne xoos nga ko ba am ci kudd bu mag nga sotti ci biir moo kudd bu ndaw curcuma nga mixé ko ba mu def gel mousse ba mu mousse mën nga di ko jël nag kaas suba kaas ngoon non seulement dina resserrer sa kanam mais air yi nga doon sant ne mi ngi génn yépp dina ko dindi te li ci gën a neex c'est un boisson énergétique da lay yokk cawarte bu la fajee ba noppi dina la yokk cawarte lii laa leen indi woon di leen ko baaxee yéen sama mbokk jigéen ñi te j'espère que leçon bi dugg na maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon fii ci seen chaîne Yelli TV merci.